asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla ñu ngi gërëm mbokk journaliste yi fi ñëw tey fekk ci tey suñu point de presse bi nag lu ko waral mooy bureau municipal bu ville de Dakar bu ñu jot installé démb mu am ci mbokk yi ay mbokk yu fi gedd def yëfu xalel ne nag dañuy génn bëgg ñu dëkkaloo ñun fu ñu dëkkul mbokk yi ngeen may ma rek ci ñaar ba ñetti baat ma wax ak askanu Sénégal wax leen mbir gi ni mu tëddee ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baal àq ñëpp di baalu àq ñëpp mbokk yi ëpp na at ci ginnaaw lañu falu fii ci mairie de Dakar man dañ ma fal ci li tubaab di wooye suffrage universel direct mooy daanaka askanu Dakar ñoom ñoo ma fal man nag lu ma jàppoon mooy man nuñ ma falee ak nu ñu naree falee membre du bureau municipal yi bokkul du même mode de scrutin donc man du ma gëmoon mooy man su ma nekkee maire kuy topp ci man mën na nekk góor wala mën na nekk jigéen comme ñun dañu bokkoon suñu coalition Yewwi Askan Wi ñu àndoon ci ak waa Pastef ñu ne premier adjoint bi nañ ko jox waa Pastef kon premier adjoint boobu ñu doxale ko noonu ñu dem ba ci biir ñu am lu ñuy wooyee décision de justice mooy daanaka cour d'appel moo dogal jox ñu ndigal nañu yenn waa ville de Dakar nu ngeen voté seen bureau municipal jaaduwul respecté wu leen lu ñuy wooyee parité te ma ne maire de Dakar ñu foog ne ni dafa yor doole gi demeewul noonu man mënuma dàq kenn ci conseil municipal mënul nekk ama pouvoir boobu mënuma faral kenn ba ne ko lii yoon mayu la ko wante man dinaa la ko jox awma doole boobu ñu demee ba ci biir ñu ne comme mbir bi ñu la tëddee nañu góorgóorlu ba première adjointe bi mu nekk jigéen wante balaa may développer sax ci sujet boobu ma bëggoon wax ci premier bureau municipal bi ñun waa Yewwi Askan Wi ñun ñëpp dañu d'accordoon góorgóorlu ba ci 18 bureau yu adjoint nar a occupé mu am ci benn poste adjoint ñu mën ko jox waa Benno Bokk Yaakaar lu ko waraloon mooy conseil municipal bu ville de Dakar mi ngi toll ci 100 conseillers ci 100 conseillers yooyu waa Benno Bokk Yaakaar am ci 33 conseillers daanaka conseil municipal bi suñ ko doon def ñetti xaaj benn bi waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ko yor te ñoom askanu Dakar bi moo leen fal pour ñu mën fi toogal askanu Dakar nu waa Dakar fale waa Yewwi Askan Wi ak tamit fal waa Wàllu Sénégal ak yeneen coalition yéen ñëpp da ngeen ko fekkee fii ci salle bi ñu woo fi waa Bennoo ne leen ñun waa Yewwi Askan Wi comme yéen la yàlla dogal yéen yaa leen di opposition bi fii ci conseil municipal dañu bëggoon ngeen ànd ak ñun ñu mën a liggéeyal askanu Dakar fii ci bureau municipal bi ñoom ñu lank bañ ne ñoom bëgguñu ñu ne dañ d'accord nañu dañuy respecter seen position bii yoon dañuy décider dañuy reprendre composition à travers élection du bureau municipal ma bëgg a wax ji nag leer du nomination parce que dafa am fii ñu bëgg a gëmloo askan wi que Barthélémy Dias dafa jël bic ak feuille di tànn ku ko neex pouvoir boobu man aw ma ko élection la woon lu tax ma ne tey danaa ñëw waxtaan ak mbokk yi parce que coalition Yewwi Askan Wi
dañuy bëgg a fooye xelu askan bi te ñoom lu ñu woote woon mooy yeewi askan bi musuñu fi woote fooye xelu askan bi lii mooy première mouture lii mooy première proposition bu ñu arrêté woon te yéen journalistes yi jox naa leen këyit yi dama ne première adjointe taxawu la mi ngi tudd Ngoné Mbengue ñu ne deuxième adjoint mi ngi tudd Pathé Ba lu ko waral parce que moom day xëy fii mairie de Dakar te di liggéey parce que fii amoon nañ fi premier adjoint jox ko oto jox ko bureau du xëy du liggéey dara def ko fi foog na ni fii mooy bureau politique u Pastef fii du bureau politique u Pastef fii mooy bureau municipal bu ville de Dakar liggéey moo ñu fi indi politique indi ñu fi bokk gis-gis indiwuñu fi lu ñu fi indi mooy liggéey moom nag su jàppee ni parce que ñun bokkuñu gis-gis ak ñoom lu leen di fi indi mooy xuloo ak ñun ak xeex ak ñun dama ne man kenn dénkuma jardin d'enfant man aw ma jot nekk fii ne xale yi kii dama koy jox biberon kii dama koy jot boobu aw ma ko lu ma fi indi mooy liggéey ñu ne deuxième adjoint bi mooy nekk ku ñuy wooye Pathé Ba bu FSD/BJ parce que ñun ñoo nekkoon ñu àndandoo gagné dugg fi mairie de Dakar te amul kenn fii ku fi laam-laame est-ce que Cheikh Bamba Dièye opposant la am déet ñu ne troisième adjoint bi mi ngi tudd Mamy Awa Dieng bokk ci parti bu ñëwee Pastef te moom moo ilif jigéenu Pastef yu nekk Dakar dañ ko fi fal démb tey ñu ne ma waaw waa Pastef ne dañ ko dàq ma ne loolu ban xeetu parti la parti nga ne da ngay dàq nit nii loolu mënul nekk nit ki dafa am yoon bu mu jaar pour falu même yoon boobu lay jël su ngeen ko bëggee folli mooy lu ñuy woy les instances de base mais ngeen di jaawlee dëj ak ngénte foog ni que ku ànd ak yéen day bokk ku àndul ak yéen du bokk loolu mooy ban wax soxna si di Mamy Awa Dieng dama ne moom moo ilif jigéen Pastef yu nekk Dakar moo tax ñu teg ko fii te moom bokkoon na ci premier bureau bi ñu ne quatrième adjoint mooy suñu doomu ndey Daouda Gueye bokk ci PUR moom tamit bokkoon na ci premier bureau bi ñu ne cinquième adjoint mi ngi tuddee Waré Diaw bokk taxaw ñu ne sixième adjoint mi ngi tudd Mouhamadou Mokhtar Magasuba bokk ci Pastef te bokkoon tamit ci premier bureau bi moom nag mu ne day gedd ñu ne ko sooy gedd tamit ñu déggee ko noonu wante na nga ko déggee tamit noonu poste bi dañ ko bëggoon baaxee waa Pastef parce que ñoo bokkoon liggéey gi mu ne moom daal lu ko gënaloon mooy moom mu bañ a bokk ci bureau bi ñu ne ko naan dëgg nañ la ñu ne septième adjoint dañ koy jox ku ñuy woy Jacqueline Badiane bokk ci PUR te moom tamit bokkoon na ci premier bureau bi ñu ne huitième adjoint mi ngi tudd Moustapha Diakhaté bokkoon ci premier bureau bi bokkaat ci bureau bi nekk membre du grand parti bu président Malick Gakou ma bëggoon nag leeral wax ci conseil municipal bi 100 conseillers moo fi nekk grand parti benn conseiller kese la am non 3 conseillers je crois 2 ou 3 conseillers 3 conseillers am nañ benn membre du bureau ñu ne ku ci tegu mi ngi tudd soxna Khady Niang Silla bokk ci parti wu ministre Habib Sy bu ñuy woyee PEM ñoom benn conseil la ñu am ci conseil municipal bu 100 conseil benn lañ fa am mais ñoom ils sont membres du bureau parce que ñoom tamit nekkoon nañ membre du premier bureau mën naa continuer leen di liimal nii ku ñuy woyee Madina Adi Tall bokkuloon sax ci premier bureau bi moom moo nekkoon président commission environnement mais nag jigéen bu mën góor ñu ne ko comme am nga xam-xam macha allah mën nga liggéey kaay nga dugg ak ñun ci bureau bi liggéey moom mu bokk ci parti Moustapha Guirassy bu ñuy woyee set te am na sax lu ma fàtte wax ci tubaab est-ce que xam ngeen bureau municipal ville de Dakar lan mooy esprit am 19 adjoints ñoo fa nekk daanaka 18 adjoints la ñuy fal beneen bi mooy 19e adjoint bi boobu Gorée moo ko moom parce que dañu jàpp ne ko Gorée nekkul sur le continent donc c'est ce qu'on appelle l'adjoint délégué à Gorée
les 19 adjoints au maire de Dakar correspondent aux 19 communes de Dakar dama ne su leen neexee ngeen gestu l'historique de la ville de Dakar képp ku fi mës a toog nekk adjoint à la mairie de Dakar da nga fi toogal commune wala nga nekk maire de commune. Il n'y a aucun maire taxawu Sénégal dama ne il n'y a aucun maire taxawu Sénégal qui est actuellement membre du deuxième bureau municipal de la ville de Dakar amut. Cheikh Gueye mi ngi toog du membre du bureau Pape Madiop Diop bu Grand Yoff du membre du bureau Seydina Issa Laye Samb bu Yoff du membre du bureau Alioune Tall Mermoz Sacré-Cœur du membre du bureau mën naa continuer leen di limal Babacar Mbeng bu Hann Bel-Air du membre du bureau. Il n'y a aucun maire membre du bureau. C'est la première fois de l'histoire de la ville de Dakar où il n'y a aucun maire de commune membre du bureau. ñaañ taxaw fii dina ay waxu ay trahison dama ne saay-saay waxul dëgg wante day jéem a yàq xel xol ak xalaat ak yéene wante su ma baat ci kaw am yàlla muy buur ñàkk yàlla muy buur parce que lii lu ko waral lenn da ko waral du ma dem doo dem kenn du dem yaa ngi fooy sa xel te mer bi jaru ko parce que xale yi nee nañu ku mer bokkoo man ma yokkal leen ci ku mer na la yàlla may xolu muñ parce que kaay leen ñu waxtaan ngeen du ngeen waxtaan mais kaay leen ñu waxtaan ngeen du ngeen waxtaan kaay leen ñu liggéey ngeen ne bëggu leen liggéey waaw maintenant yéen lan ngeen bëgg yéen da ngeen wootee gatsa gatsa man gëmuma gatsa gatsa man lu ma gëm mooy waxtaan ak liggéey mais loolu jarul nga ni ma bëgg a dëkkuloo man fu ma dëkkul parce que man mën naa bañ a bokk gis-gis ak yéen wante su ma baat ci kaw ku ma doon wooye su ma doomu day démb mën nañ bañ a bokk gis-gis tey wante ba tey mi ngi suma xol parce que noonu la ma yàlla bindee te ñu nekk tey fii ñu nekk fi tey sànk ko dugal ko ci gaal bu dul costé lu koy génne fu mu nekk nii lu ko fay génne yéen ñëpp vous êtes là suma loxo dina ci dugg incha allah wante nag am na lu ngeen xam ne jàddu ko fi Khalifa Sall moom mooy candidat man duma candidat Khalifa Sall du membre du conseil municipal de la ville de Dakar te man ku ma xam man duma xeetu politicien yi ñuy woo ci néeg di ko jox ay instruction ne ko defal muy def déet man gëj naa wax ak Khalifa Sall téléphone depuis maintenant 4 ou 5 jours Khalifa Sall xaw ma sax est-ce que yëgoon na ni que dañuy doon reprendre le bureau municipal de la ville de Dakar kon tey suñu egsee fii cour d'appel ne ma yow sa bureau bi baaxul dañ koy reprendre ma ne man duma ko def su ma ko defulee mais préfet ñëw jël dogal te joxe naa fi exemple mairie de Dakar ba ñuy voté acte 3 décentralisation ñu ne Khalifa Sall da ngay voté waat beneen budget Khalifa Sall ne man musuma gis mairie buy voté ñaari budget ci benn at préfet bi ne ko kooku su ma yónneewu ci voté lu ma la wax Khalifa bañ préfet tëju ci bureau am jëlaat beneen budget ne ko sa budget gi nii beneen bi tey dafa am ñu bëgg a dëkkaloo fu ñu dëkkul lu tubaab di wooye calomnie politique mooy di sosal nit ki di ko wax lu amut ndax lan ndax bëgg a lëndëmal xelu nit ñi ak bëgg tamit jël nit ki bëgg ko présenter comme étant un traître daanaka jàmm ñoom dañuy wax waxu jàmm askan bi mi ngi ñuy déglu du ñu seetaan kuy wut jàmm su yeewoo këram su amulee miroir na dem wuti miroir ñu may waxal xam nañ seen bopp parce que biir Yewwi Askan Wi ñetti pàcc fa nekk ñett mooy ñu may woy xam nu ma koy waxee ci wolof mooy ñu may njëkk a woy les uns mooy ñii les autres mooy ñee ak les et cetera mooy ñeneeni rek dama ne ñii ñetti lañu ñoom ñoo sos coalition Yewwi Askan Wi mooy suma wóojur ma koy jox wàccuwaayam mooy Serigne Moustapha Sy maa ngi jël à témoin suma conseil politique yi nii ëpp na weer maa ngi koy jéem a gis dugal naa suma demande d'audience xam naa dafa xaw a xat
wante ma koy renouveler par voie publique Papa soo amee jot recevoir ma parce que Sénégal moo tax ñu nar a toog waxtaan loolu mooy dëgg parce que ñu fi mbal-mbalu yépp dama ne Papa ba ngay politique am na ñenn ci ñun sax judduguñu woon te tey Sénégal a soxla mooy beneen bi mooy suma doomu ndey fu mu nekk dafa nekk ci xat-xat donc moom kenn mënul jot ci moom ñetteel bi mooy suma xarit di suma candidat di Khalifa Sall mi ngi bitim réew waaw démb ba ñuy installé bureau bi ak bi ñuy génne seen communauté seen communauté fan lañu jaar ñoom ba toog ak ñetti ñooñu yéen gis ngeen sax ñett soi-disant di représenter un parti politique nekk télévision en direct di wax lu dul dëpp di wax lu dëppul ak dëgg Khalifa Sall dugg en direct di ko démentir kooku il ne peut pas parler au nom de son parti je suis désolé te ñun parti boobu dañ leen respecter parce que dañu fonk seen kilifa il faut respecter les gens te Khalifa Sall moom moo dox parti boobu parce que personne n'avait accès à ce parti à part Khalifa Ababacar Sall les autres mooy ñoom daanaka ci gàttal ñun dañu dem wuti dépense dem duggi marché togg mu saf-saf ñoo yekk leen toog leen ñu waxtaan gars yi ñoo toog mu am nag les et cetera ñeneen ñi waaw man damay laajte rek waaw kuy luwee néeg fan lay jaar ba dàq borom kër gi damay laajte parce que yéen ñi commencé bëgg ñuroo yebel Yewwi Askan Wi ngeen jéggal ma ci kàddu yi du poulailler coalition politique la ay kilifa ñoo fa toog ñu am charte bi ñu doon ko respecté ñu ne amul benn décision bu ñu mën a jël te kilifa yi tooguñu fan la kilifa yi toog fu ñu toogee dafa am nag ñenn ñi ñu bokk ci ñoom ñu ne ñoom nañu def seen képp kàttan ba Khalifa Sall ñu mën ko diaboliser parce que comme que bokkul ni ngi ci kaso bi ñun ñu mën a doon candidat mën a am seen ay voix loolu mooy dëgg bi mooy ñu may woyee les autres et les et cetera dama ne ànd leen nag dal te ngeen ñite parce que lu ngeen di def nii saful suukar saful poobar saful xorom saful cube magique yenn yi sax dafa ñuroo à la limite sax ab ñàkk jom il faut apprendre à se respecter ñun ay kilifa lañu ñun falu taxu ñuy def yenn yi wala di wax yenn yi su ma baat ci kaw ñun waa taxawu Sénégal lu ñu waxoon démb ci affaire Sweet Beauté ba tey fi ñu teg suñu tànk ab complot la woon lu ñuy waxoon ci waxu xawma dossier Prodac bi ba tey lu ñu waxoon fi ñu teg suñu tànk parce que man mi am na lu ma lire ci Prodac tey nag man lu ma gëm mooy 2023 Sénégal ñuy wax ay waxu ay dissoudre ay parti politique wax dëgg yàlla loolu mënoon na ñàkk mais ba may wax démb ak bërki démb suñ ma dégg woon tuuti on n'en serait pas là parce que Sénégal képp ku namm liggéeyal askanu Sénégal di wut pouvoir benn yoon kese la constitution may mooy voie électorale leneen amu fi ay gàtt sa loolu yëpp ay waxu daanu saret fii lu fi am mooy ànd ak dal waxtaan te ñite leneen amu fi kon nag mbokk yi ñu leen bëgg a gëmloo ni que waa taxawu Sénégal ay jaam lañu ay traître lañu dama ne je vous prends à témoin démb ci assemblée nationale dañu doon voter benn loi pour que Khalifa Sall mën a bokkaat ci élection yi ñoom tey ñu bëgg a tàmm waa taxawu Sénégal ne ñooñu ay dëmb lañu wala ay traître lañu ñoom ñoo dugal recours pour que Khalifa Sall bañ a bokk te ñoom ñoo dugal seen charte Yewwi Askan Wi que Khalifa dafa nar a bokk par force justice daal di leen di débouté ba ñuy wote loi bi assemblée nationale ñoom ñëpp a jóg génn ñëpp a gedd dañu gedd assemblée ñëwaat fii geddaat fii xaleel mooy gedd ab cuune mooy gedd
kuy politique day fekkee di dox di wax politique gedd amul ci politique xale yi sax bàyyi nañ maintenant di gedd xale yi sax bàyyi nañ gedd kon nag mbokk yi man daal bañ a guddal ñoom biig ci commune Dieuppeul Derklé premier adjoint bu ñu wote woon ci premier bureau municipal mi ngi ni toog mi ngi tudd Ibrahima Ndiaye bokk ci taxawu Sénégal fu cour d'appel jaar ak ñun foofu la cour d'appel jaar ak commune Dieuppeul Derklé cour d'appel joxe décision ne yéen waa Dieuppeul Derklé respecté wu leen parité bi da ngeen di reprendre bureau bi Pastef jigéen moo jël premier adjoint kenn musul dégg waa taxawu xas leen wala saaga leen wala jëm leen dëkkaloo fu ñu dëkkul deuxième adjoint ñetti yoon la ñu wote pour que suñu camarade Ibrahima Ndiaye mën a jàll kon nag kan mooy jàmm am na ñu fi waxoon Khalifa Sall dafa naroon bokk ci élection yi par force dem assemblée nationale ñu lànk bañ na duñ ko voté kan mooy jàmm dem leen HLM ngeen xool lu ñu fa def HLM wax ji mooy lan mooy dañu bëgg a lëndëmal xelu askan bi dafa am ay nit yu gëmul yàlla ñu wóoluwul yàlla parce que tey nit ki mën nga nekk ci nattu mais wante yàlla mooy buur yéen da ngeen xam mbir bi nu mu mën a tëdd ëllëg est-ce que xam ngeen mbir bi nu mu mën a tëdd ëllëg wante soo demee ba saalit yow looy dox di saalit parce que yow xat-xat bu nga nekk nii ñun ñëpp d'accord dañ ko injustice la wante ñun lu ko waral lii yëpp ñun suñu loxo nekku ci lu tax ngeen bëgg ñu dëkkaloo fu ñu dëkkul lu tax mun leen wax askan wi dëgg te yàlla tax vous allez faire vos bêtises et maintenant vous voulez nous faire porter maintenant la responsabilité de ces bêtises dama ne ñun lu ñu gëm mooy unité mooy solidarité mooy responsabilité ñun loolu la ñu gëm Yewwi Askan Wi nag dama ne nit ki balaa nga ne naam ne fa ñoom waa Yewwi Askan Wi suñu bëggee gëmloo askanu Sénégal que am nañ pouvoir pour dàq waa taxawu Sénégal da ngeen ko déggee noonu ñooñu bés bu ñu toogee à la tête du pays ils ne respecteront aucun texte aucune loi aucune constitution parce que s'ils sont même pas capables de respecter leur propre charte di bëgg a fooyee xelu askan wi ces gens sont indignes de diriger ce pays lu may wax nag Khalifa Sall waxu ko lu may wax ni Khalifa Sall yónniwu comme ci ñoom dafa amoon ñu jàpp ni ne que du ma leader politique nañ ko déggee noonu man naa ko wax te noonu laa ko waxee.